شكرت ربي وربي يفيد. abonné leen tey aimé tey partagé vidéo yi. بخيره ليس يفيد. بسم الإله. muassasatul qur'ani li tahfiisi wa tarbiyati al islamiya internat ahibaa il xadim li nusrati diinil qawim di daara ju yar ak a jàngal xale yi alquraanul karim ba ñu wattu ko ci diir bu gàtt ci riwaaya wars boole kook njàngum xam-xamu diine. Touba Ndindi yoonu Ndibooji ci njiital sëñ daara Moustapha Seck. mën ngeen koo jokk ci 78 581 93 88 78 581 93 88 76 498 48 19. sëñ Xaadim Sugu moom sëñ Bamba moom sëñ Ahmadou Tasrif moom sëñ Jéeri Waadaan Sugu mooy yëgal bokki jullit yi ak bokki taalibe yi liggéeyub daara ak jàkka ju muy amal ca Touba Daarul Xadim. mu fas ko yéenee def daare alxuraan ak xam-xam waaye mi ngi ciy woo bokki jullit yépp rawatina bokki taalibe yi ñu jàpp ci liggéeyub sunu borom bu tedd bi. képp ku ci bëgg a barkeelu mën na koo jaarale ci numéro bi 77 704 24 64 77 704 24 64 am na Wave am na Orange Money. asalaamaaleykum mbokk yi teel a àjjuma fukki fan ak juróom-ñaar ci muharram muy weeru tamxarit di weer bi njëkk ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom-ñett ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo ñetti fan ci weeru juillet ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak juróom benn. fukki fan ak juróom-ñaar bokkul ci lim yi fàtti lim bu rafet la. bisub àjjuma bi liñ ci taamu mooy ku ca daloo. àjjuma ju nekk sopp nañu ku ca bëril julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ku ca jàng suratul kahf. ñaanu bés bi yow yàlla nag ma jéggal samay bàkkaar yàlla nag ma tàbbal ëllëg bis penci tàbbiwaay bu tedd. allahumma axfir li danbi wa adxilni yawmal qiyaamati madxalan karima. allahumma axfir li danbi wa adxilni yawmal qiyaamati madxalan karima. aaya bis bi sunu boroom wax na ci alxuraan ne naka la ñuy def ñoom way wedd ñi bu ñu leen dajalee ca bés ba nga xamee ne sikk amul ci ne dana am ba kenn ku nekk ci ñoom ñu jox ko la mu fàgg woon te deesu leen tooñ. suratu Ali Imran aaya 25. fa kayfa idaa jamacnaahum li yawmin laa rayba fiihi wa wuffiyat kullu nafsin maa kasabat wa hum laa yuzlamuun. sadaqallaahul aziim. xadiisu bis bi jëleef na ci abi bakrata Nufay ibn Xaaris mu ne jenn waay laajoon na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ko yow yonent bi yàlla bi kan moo gën ci nit ñi. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ko waaju gudd fan te ay jëfam rafet. mu laajar ko ne ko kan moo yées ci nit ñi. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ko waaju gudd fan te ay jëfam ñaaw. xadis bi at-Tirmidi nettali na ko. an abi bakrata Nufay ibn Xaaris anna rajulan qaala yaa rasulallahi ayu nnaasi xayr qaal man taala umruhu wa xasuna amalu qaala fa ayu nnaasi sharrun qaal man taala umruhu wa saa amalu rawaahu al-Buxaari. waxtu julli yi suba waxtoom dana tàbbi 5h30 juróomi waxtu yu tegal fanweeri simili. tisbaar 13h38 benn waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom-ñett. takkusaan 16h38 ñeenti waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom-ñett. timis 19h39 juróom-ñaari waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom-ñeent. gee 20h50 juróom-ñetti waxtu yu tegal juróom fukki simili. loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina wàññil benn simili. soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina yokkal benn simili. soo ko féetee Saalum wala Gànnaar téeméeri kilomètre dina yokkal benn simili. jant bi dana fenk 6h45 juróom benn waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak juróom. di so 19h35 juróom-ñaari waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom. yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen amin.
café Touba Ndanaan di café gu set te sell te wóor am na juróomi xeeti café gu ànd ak jar, café kese gu raxul dara, ak café gu ànd ak jar ak xorom polle, ak café gu ànd ak poobar, ak café gu ànd ak jinjeer. képp ku ci bëgg ak foo mën a nekk ci biir réew mi ak bitim réew mën ngaa woote ci numéro yi 77 120 69 95 wala 70 781 11 71. café Ndanaan di café Touba original gu raxul dara moo doon ànd ak yéen seen arminaatu bis bi. sëñ Xaadim Sugu moom sëñ Bamba moom sëñ Ahmadou Tasrif moom sëñ Jéeri Waadaan Sugu mooy yëgal bokki jullit yi ak bokki taalibe yi liggéeyub daara ak jàkka ju muy amal ca Touba Daarul Xadim mu fas ko yéenee def daare alxuraan ak xam-xam waaye mi ngi ciy woo bokki jullit yëpp rawatina bokki taalibe yi ñu jàpp ci liggéeyub sunu borom bu tedd bi. képp ku ci bëgg a barkeelu mën na koo jaarale ci numéro bi 77 704 24 64 77 704 24 64 am na Wave am na Orange Money. شكرت ربي وربي يفيد. abonné leen tey aimé tey partagé vidéo yi. بغيره ليس يفيد.